bismillahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi xam ngeen ni leçon bi passé jëloon na ñeenti signe yoo xam ne ñu ngi leen tudde woon alxarakaat muy ay masque mooy ñu koy tuddee voyelle brève wala voyelle courte wala boog vocalisation. xam nga bi ci njëkkoon moo nekkoon benn masque bu tàlli ci kaw moo tollu nag a benn masque tàlli bu nekk ci suuf moo tollu woon ak i benn masque boo xam ne dafa lonk ci kaw moo tollu ak u ak benn masque boo xam ne dafa rond moo tolloo woon ak a plus la lettre bii nga xam ne dafa tàlli ci kaw moom lañ doon fathatun moo tolloo ak a kasratun moo nekk ci suuf moo tolloo ak i dammatun moo tolloo woon ak u sukkoonun moo tolloo woon ak a plus la lettre. ñu joxoon exemple ni comme ba un suñ defee ci kaw muy ba mu tolloog a su fekkee dañ ko def kasre ci suuf muy bi mu tolloog i suñ ko defee lonk muy bu mu tolloog u su fekkee nga xam ne dafa nekk sukkoon rond dañuy jël a plus la lettre a plus b muy ab. kon loolu mooy li nga xam ni passé woon nañ ko. ñu joxoon exemple ci ni 6 lettres lañ jël muy alifun bi tàlli ak baaun mooy 1 point en bas ak yaaun 2 points en bas nuunun 1 point en haut taaun 2 points en haut saaun 3 points en haut mu tolloo woon ak alifun baaun yaaun nuunun taaun saaun. ñu joxoon exemple ni alifun su fekkee am na fatxa ci kaw muy a su amee kasra muy i su amee dàmm muy u su amee ron muy e. ñu ne woon baa un mi ngi nii baa un su fekkee dafa am fatxa ci kaw muy baa un su fekkee dafa am fatxa ci kaw muy ba su amee kasra muy bi su amee dàmm muy bu su amee sukkoon muy ab. ñu jëloon exemple ñu jëloon encore yaa un ni su fekkee dafa am fatxa ci kaw muy ya su dee kasra muy yi su dee dàmm muy yu su dee sukkoon muy ay. ñu jëloon ni nuunun mooy 1 point en haut su fekkee dañ ko def fatxa ci kaw muy na su dee ci suuf muy ni su dee lonk muy nu su dee rond muy an. ñu jëloon taaun muy 2 points en haut su fekkee dafa am fatxa muy ta su amee kasra muy ti su amee dàmm muy tu su fekkee dafa am rond muy at. dernière lettre muy saaun su amee fatxa ci kaw muy sa su amee kasra ci suuf muy si su amee dammatun muy su su amee rond muy as. kon lii mooy li nga xam ni moom lañ jëloon. kon lii moo nekkoon leçon bi passé. kon tey dañ ciy def génne ay affaire lu demee ni ki suñ jëloon ci alifun a bi ñu ñëw teg ko fii ni a ñëw teg ko fii muy a ñu teg ko fii muy a ñu ñëw jël si bu bii bu ba bi bu ñu ñëw jël si bii bu fii xam naa ñëw jël si bu def ko fii muy a bu muy abu ñu ñëw jël si waat ba bi ñëw teg ko fii wala boog si bi si bi ci suuf ñu jël ko sa si su sa si ñu jël si dafay daal di nekk a bu si dafay daal di nekk a bu si mu nga ko alif suñu jëlee am baa u ñu jël bu bi saa u ñu jël si dafay daal di nekk a bu si mi nga ko day nekk a bu si. léegi su fekkee nga xam ne jëlaat nañ bon bii mooy abi su fekkee jël nañ i wala a bokk suñ jëlaatee alif gi ci kaw muy a waaw xam naa ñu jël si waat ndax big bi moo bañ. comme ni ma ko waxee léegi alifun soo jëlee ci kaw muy a baa un nga def lonk muy bu saa un nga mas ci suuf muy si muy abu si mu ngi jëlaat fii
alifun nga mas ko muy a nga mas baun ba bi nga jël bi nga jëlaat ba muy a bi ba muy abiba muy a bi ba muy abiba soo jëlaatee alifun nga mas ci suuf muy i nga jël baun mas ko ci kaw muy ba muy ibba nga indi baun mas ci kaw muy ba muy ibba ba muy a bu si a bi ba i ba ba soo ñëwee ci yaa un soo mas ci kaw muy ya nga ñëw ci taa un nga mas ko lonk muy tu nga ñëw ci saa un mas ci suuf muy si muy ya tu si muy yatu si muy ya tu si muy yatu si soo ñëwee saa un ba tey nga jël nga mas ci kaw muy sa taa un nga mas lonk muy tu baa un nga mas ci kaw muy ba ngok muy ba muy satu ba ngok baa un soo mas ci suuf muy bi baa un soo mas ci suuf muy bi nuunun soo masee ron muy ann bi ann muy bin taa un nga mas ci kaw muy ta muy binta muy bi ann ta muy binta bi ann muy bin ta muy binta alifun soo mas ci kaw muy a nuunun nga mas ron muy ann muy a ak ann muy an taa nga mas ci kaw muy ta muy anta muy a soo xoolee a ann muy an ta muy anta ti taa nga mas muy ti nuunun nga mas ron muy ann nga boole ti ak ann muy tin muy anta tin kon nga am fii a bu ba a bu si a bu ana mu sax ci kaw a bu si muy abu si nga am fii a bi ba muy abiba nga am fii i ba muy ibba ba nga am fii ya tu si muy yatu si nga am fii sa tu ba muy sa anamu muy sa tu ba muy satu ba nga am fii a ann muy an ta muy anta ti an muy tin am nga abiba iba ba yatu si satu ba binta anta tin kon loolu moo nekk leçon révision ci leçon bi passé woon kon ñu ngi ñëw jël leçon tey bi incha allah. bon leçon tey bi pass ñu ngi jëloon alifun ba un taa un saa un alifun ba un yaa un nuunun taa un saa un mu nekkoon 6 tey nag 5 la ñuy jël tey ñu ngi jël li ñu tuddee jiimun xaa un ak xaa un ak daalun ak zaalun waaw tey 5 yi lañuy jël jiimun ak xaaun ak xaaun ak daalun ak zaalun jiimun moo am point bi ci suuf soo amul benn point muy xaaun soo amee point ci kaw muy xaaun bii di daalun bii di zaalun donc jiimun moo am point bi ci suuf mu jiimun xaaun ha kese la xaa er kese mooy jiitu xaaun
su fekkee dafa am point nag point bi day tag tuuti mu ne xaaun KH bii HA rek la xaaun bii KHA muy xaaun bii daalun bii zaalun kon 5 yi la ñuy jël tey comme niñ ko baaxoo di gis bon jiimun mooy su fekkee am na point bi ci kaw muy jiimun su fekkee dafa am fatxa muy ja soo amee kasra muy ji su amee damma muy ju su amee maskaron muy ajj xaaun mooy bu amul point bi su amee fatxa muy xa su fekkee dafa am kasra muy xi su fekkee damma la muy xu su fekkee sukkoon la muy bon daalun su fekkee dafa am point fatxa muy da su amee kasra muy di su amee damma muy du su amee sukkoon muy add zaalun mi ngoog zaalun mi ngoog zaalun mooy bi am point su fekkee ci kaw la muy za su fekkee ci suuf muy zi su fekkee lonku la muy zu su fekkee ron la muy az kon mi ngoog kon danga naan jabi ja ji ju aj xa xi xu ax xa xi xu ax da di du add za zi zu az jiimun ja ji ju aj xaaun xa xi xu ax xaaun xa xi xu ax daalun da di du add zaalun za zi zu az jiimun xaaun xaaun daalun zaalun jiimun ja ji ju aj xaaun xa xi xu ax xaaun xa xi xu ax daalun da di du add zaalun za zi zu az kon loolu mooy leçon tey jeudi tey lundi incha allah